asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi nag tey maa ngi fi ànd ak Abdou Aziz Aly Ndiaye taalibe Cheikh Seydil Hadji Malick Sy boobu ñu ñëw fii ci dëkk bi nga xam moom la ñuy wax Daara Jolof ngir lan mu jënd si nag yi nga xamante ni moom lay yóbbu ci dëkkub Cheikh Seydil Hadji Malick boobu. waaye mbokk yi dañuy wax ni dununu guléet ndax nag Abdou Aziz Aly Ndiaye lii muy def daf koo nàmp lii muy def daf koo donn ci kan maamam Alima jigéen mi nga xamante ni moom la Cheikh Seydi Aboubacar si xooloon ba mu neex ko ni ko bu la kenn waxati Alima jigéen nan lay woowee Alima góor tabarkàlla kooku nga xamante ni bu gàmmu Tiwaawan musaana jot day jiital fukki giléem jiital fukki nag jiital fukki xar jiital fukki bëy jiital fukki mbaam sëf ca suuf ñu ni ko saako yi loo koy doyee mu ni dama ciy def suuf ndax dëkk bu Seydil Hadji Malick dëkk man góor gi Alima góor comme ni ko sëñ Babacar si waxoon du ma fa taal mat day ñëw ba ci biir dëkk bi mu sippi saako yi nga xamante ni moom la sëfoon mbaam ya sotti ko ci suuf si taal ci teral ci gani Seydil Hadji Malick ak gani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba gàmmu gi jeex mu tibbaat suuf si yabar ko ci saako yi yab ko ci mbaam yi bu demee ba ca àll ba sotti ko fa tabarkalla kooku mooy kan mooy maami Abdou Aziz Aly Ndiaye turandoo Serigne Abdoul Aziz Al Amine bi waaye nag tabarkalla bi góor gi Alima góor demee bàyyi koog bàyyam bu tedd ba góor gi bàyyi Aly Ndiaye moom it tabarkalla mu seq koog Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine doomi Cheikh Seydi Aboubacar si jooju mi ni jooy te noppeeguñu moom it na bàyyam ba daan def mu ñëw bàyyam fukk la daan def mu ñëw di indi ay ñaar fukki ay 100 et quelque nag di ko indil ki nga xamante ni mooy Serigne Abdoul Aziz Al Amine mu koy séddale jaami yàlla yi tabarkalla ñu dem ba ca biir Abdou Aziz Aly Ndiaye mi nga xamante ni tabarkalla li góor gi Alima jigéen maamam doon def bàyyam ba góor gi Baye Aly Ndiaye di ko def mu ni nag damay jël relève boobu topp ci waaye nag li ma ci gën a neex mu ànd koog magam ji nga xamante ni yàqul dara muy kan mooy magam ji nga xamante ni moom la ñuy wax Baye Masata di nit ku baax di koo xamante ni yombal na lépp tabarkalla jiital ay rakkam di nit ku baax waaye nag am ko dar ki nga xamante ni mooy Abdou Aziz Aly Ndiaye di Baye Ndiaye mi nga xam moom lañ tuddee góor gi Alima jigéen tabarkalla mu doonu maamam lool ci mbaax Baye dama ko mës a laaj ni ko Baye yaag Aziz seen diggante mu ni El Hadj ma ni ko mu ni ma damaa bëgg nga xam li gën a simple ma ni ko moo leen mu ni ma damaa bëgg nga xam ni Baye Ndiaye amul Aziz moo existé déggal loolu Abdou Aziz Aly Ndiaye daal mu ngi noonu loolu la ko yàlla defal waaye nag moom dafa waxoon ni bëgguma dara ci àddina lenn laa bëgg ñu ne ko mooy lan mu ni nekk taalibe Seydil Hadji Malick Sy kese laa bëgg a nekk Abdou Aziz Aly Ndiaye nag yàlla defal na ko sutura tey mu ñëw fii ci Daara Jolof jënd nag yu baree ngir lan yóbbul ko taalibe yi nga xamante ni ñooy ñëw ca dëkkub Cheikh Seydil Hadji Malick Sy ba ci Abdou Aziz Aly Ndiaye laa déggoon mu ni ren gàmm multiplié par 3 lay doon ndax lan mu ni dañoo gàmmul 2020 dañoo gàmmuwul 2021 ba koo boole ñaar yooyu nag ak 2023 def ko genn gàmm kon nag gàmm gaalaa dawme la war a doon ngir jàppale ci kan Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour xalif général des Tidianes ak mboolem njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick Sy Abdou Aziz Aly Ndiaye daal nee na bu sañoon gàmmu Tiwaawan gàmmu guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bisu Seydil Hadji Malick lu mu yor da ko ci ñàkk def ko ci ngir lan teral taalibe Seydil Hadji Malick ngir lan teral taalibe yonent bi kon mbokk yi dama bëgg ñu ñëpp ñu ànd ñaanal ki nga xamante ni mooy Abdou Aziz Aly Ndiaye na yàlla guddal fanam te may ku wér ndax nag la maamam ja daan def góor gi Alima góor bàyyam ba daan ko def ki nga xamante ni mooy sunu Baye Aly Ndiaye tabarkàlla moom Abdou Aziz Aly Ndiaye bi mu ñëwee ànd na koog ay magam Masata ànd koog ay rakkam Baye Ndiaye rakkam yi topp ci ginnaawam yëpp tabarkàlla di ko rafetal ngir lan sagal Seydil Hadji Malick ngir lan sagal njabootu Seydil Hadji Malick ngir lan màggal guddi yonent bi Abdou Aziz Aly Ndiaye bu Touba xewlee boo fa demee gis ko la mu fi yóbbu ci ay nag ngir xam ni maaram Mbàkke dong moom meññ mam borom Touba meññ mam Cheikh Seydil Hadji Malick bu gàmmu Tiwaawan ñëwee nag nga xamante ni mooy moom la tudde dab dëcc gi moom Abdou Aziz Aly Ndiaye da ciy def lu mu am du ko fekkee lu moom gàmmu Tiwaawan du ko fekk ngir lan mooy teral gani Seydil Hadji Malick yi fii ci dëkk bu tedd bi mbokk yi Abdou Aziz ngi noonu gis ngeen ko mu ngi noonu aw yatam la gàddu ñëwal boppam ba fii nga xamante ni mooy Daara Jolof xool nag yi gën a rafet mu jënd ko xool nag yi gën a suur mu jënd ko xool nag yi gën a baax mu jënd ko waaye Abdou Aziz Aly Ndiaye dama koo laaj ñaata nag nga jënd mu ne ma déet préféré wu ma nag di wax lim bi waaye li ma ci xam daal man Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mooy xam naa ni nag yi bari na Abdou Aziz Aly Ndiaye woowu ma fi bëggul ma ñëw waaye man maay def lépp loo xamante ni taalibe Seydil Hadji Malick dina koy def ci mbaax man Alxaaji Mbengue Diop dinaa ko jëli wane ko te wax naa ko ci kanamu ki nga xamante ni mooy Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour ndax keroog ba Abdou Aziz Aly Ndiaye toogee ca kanamam dama ni ko Serigne bi dama bëgg nga ñaanal ma yàlla ma am oto fu Seydil Hadji Malick def ci lu baax ci àddina ba dem fa mu gersu ni Abdou Aziz mu ni ko naam mu ni ko na nga jëndal Alxaaji Mbengue Diop oto Abdou Aziz ñu teg ci ay fan yu néew mu jox ma oto bu baax a baax moo tax ma bëgg fu taalibe Seydil Hadji Malick def ci mbaax ma fekk fa wan ko doomi aadama yi nga xam moo ci nekk
waaye mbokk yi may wax ni nag gàmmu Tiwaawan gàmmu ren gi gàmmu gaalaa daw ma lay doon ndax nag Seydi El Hadji Malick 98 ans la tëdd ci suuf ñu toog ñaari at gàmmuwunu ren ñëw muy 100 ans ñu def ko centenaire Seydi El Hadji Malick téeméeri at Seydi El Hadji Malick ci biir suuf kon Abdou Aziz Aly Ndiaye bu jëfee jëf ju rëy ji xam na ni jëf ji ki mu ko jëfal jar na koo jëfal muy kan Seydi El Hadji Malick ndax bi muy ñëw Tiwaawan fii 1894 juróomi quartier rek la fi fekkoon muy Jaalo Ngijaan Kuli Ngijaan kon njàkk foo ñu ndut tax tey Seydi El Hadji Malick Tiwaawan boo fi ñëwee li fi am ci ay quartier ëpp na 87 quartier te kenn ku ci ne bu ngoon jotee nga dégg naa Seydi El Haq bel Haq ji di jolli kon loolu mooy xamal ni Seydi El Hadji Malick la mu lebaloon sunu borom fay na ko waaye mbokk yi ñuy wax ne nag ñu ngi gërëm surtout Seydi El Hadji Malick yëpp ndax li ko waral mooy démb boo ñëwee fële nga xamante ni mooy sëg ya gis ni ñu def Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz nga xam ni Seydi El Hadji Malick daal tabarkalla lam liggéeyal sunu borom liggéey ba ràppul réerul waaye nag démb ci guddi boo demee fële nga xamante ni mooy course ba te Seydi Mouhamadul Moustapha Sy nekk fa nga gis taalibe Seydi El Hadji Malick ni ñu béyee course ba tey avant 7 heures bay nañ course ba mu jeex ngir lan li Seydi El Hadji Malick woote woon ci ala azimu laylan laylal wiladati asmatan mbokk yi mu ngi noonu kon nag Alhaji Mbégue Diop ak Mame Ndokh TV noonu lañ leen indi loon jërë ngeen jëf